position yi mën na am problème mais ñun lii dañ ko sóoroon dañ ko sóoroon bu baax def nañu comme ñëpp parrainage citoyen def nañu parrainage des élus def nañ parrainage députés yi mais comme sóoroon nañ situation bi nga xam ne tirage au sort bi mën na la gàllankoor ñun boo xoolee ñun rek ñoo fi déposé parrainage des élus donc ñun cas boobu suñu position du indi benn problème au contraire ñun duñu amul benn risque ñu am ay parrainage ay doublon parce que ci coalition ak candidat yëpp ñun rek ñoo ci déposé donc parrainage des élus mooy les maires et président de conseil départemental. loolu lu muy indi mooy xalaat bu muy indi mooy war nañ gën a góorgóorlu xoolaat encore nu ñuy améliorer nu ñuy gën a defaree système de parrainage bi parce que système de parrainage bi filtre la dafa nekkoon filtre pour fexe ba candidature yi bu ñu bëri mais bu ñu gisee nii mu bëri bokk na ci lu ñu war a xool lu ñu war a gën a saytu pour gën a améliorer donc système de parrainage bi ak sunu code électoral.